ndénkaan bi alaaji sëñ bi moo ko bindoon bi muy tukki nga xam ne bul fàttee abonné rasi wasiyatu awsa biha ahmadou bamba ibn muhammad al mbakki hiina arada an yusafir nga xam ne ba mu namee tukki la batale woon yóbbante bi ndénkaan bi da caa wax ne yéen taalibe yi nga xam ne dama koy tënk nii rek ni mu ko waxee ci bu njàqare rek tiitaange ni ci yéen waaye maa ngi leen di dénk ragal yàlla daal na jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day kenn mësu koo yéem ci àdduna wala dara mësu koo yéem lu dul boroomu ragal yàlla daan na boo demee ci tawreet da dañ caa bind yaa aadama ittaqillah wa nam haysu shi'ta aadama ragal yàlla bu ko defee nelaw fu la neex mu ne ñenn ci saalixiina yi waxoon nañ ñenn ci seeni sëriñ ne ko dénk ma mu ne ko maa ngi lay dénk ndénkaane lu yàlla dénkoon ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi muy wala xad wasayna lazina utul kitaab min qablikum wa iyyakum an taqullah mooy kon mooy ragal yàlla mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg teraangay àdduna ak alaaxira na nga ragal yàlla te moytandiku lépp luy waral lor ci diine te mooy ko ak i neen maa ngi leen digal sàkku xam-xam ndax mooy yoon wi nga xam ne ci la nit di egg ci ragal yàlla mu ne ku bëgg a sóobu yoonu ëllëg nag na sàkku xam-xam ndax ak topp yàlla du wér ci lu dul xam-xam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni nga xam ne boroom xam-xam noonu la gënee ci jaam ñi mi ngi mel ni nga xam ne ni laa gënee sama xeet mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne xool boroomu xam-xam buy jëfe xam-xamam moo gënal yàlla jaamu yàlla am at ci di woor ak di ko taxaw guddi mu ne maa ngi leen di dénkit ngeen di jëfe li ngeen xam bu leen di sàkku xam-xam te doo leen jëfe waaye na ngeen di jëfe te bu leen jëfit te moo leen xam-xam mu ne ndax xam-xam day mel ni mooy garab gi jaamu yàlla mooy meññe bul fàttee abonné mu ne comme xasanul bashiri dana la woon na ngeen sàkku xam-xam bu dul lor ak jaamu yàlla waaye na ngeen jaamu yàlla gu dul ak xam-xam mu ne na ngeen xam ne xam-xam mooy njiitul jëf mooy topp ci moom na ngeen baril ak baamtu parce que ci diine yi na ngeen jàngal seenu njaboot ak ñëpp ñoo xam ne ñoo aju seen ginnaaw li war ci mépp mu kàllaf xam yàlla ca moom ak la nga xam ne wuute na ak ay jikkoom ngeen fexe ba xam yooyu yëpp daal di wax na it te loola nag xam ko warteef la ci góor waaye warteef la ci jigéen daal na fa yaa xaw mi xafullaha wa atiyahu yéen sama ñuñ ragal leen yàlla topp ko ci lépp lu mu leen di digal wala tuxaalifu awaamirahu wajtanibu nahya bu leen wuuteeg ndigali yàlla yi te na ngeen moytandiku li mu leen tere laa yaraakum ay su nahaakum wala yafxalum ay su amarakum mu ne lu leen yàlla digal na ngeen ca nekk waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi te lii avant muy dem la ko ci géej gi la ko dénkaan muy dem géej gi waaw daan na wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kullu man taallaqa bi azyaalikum maa awjaba alaykum ilaa fa sawfa tusaluun yawma alqiyaamati na ngeen jàngal na ngeen xamal seeni doom ak seeni soxna ak képp ko aju ci yéen doon seen njaboot la yàlla waral ci moom boo leen ko deful ba ëllëgee yawmal qiyaam dana leen ko laaj kon na ngeen leen ko xamal na ngeen sax ci tuub bu sell ci waxtu wu nekk ngir ngeen am tawfiix yi topp yàlla Sëñ Tuubaa nee na jeexintali bakkaar day waral nit ki xañu waral gàcce wala tënku ci jëm ci dox ci boromam ndax bakkaar day tee dox jëm ci yàlla mu ne it maa ngi leen di digal wa nahaytukum anil israari maa ngi leen di tere na ngeen moytandiku nuujarlu ci ay bakkaar na ngeen ko moytandiku ndax day wowalub xol doo ci fekk lu may ak lëndëm ak wow te nit ki mënta mucc baa mu sell baa mu lu muy wut te fekk xolam nekk ci ak lëndëm mu ne it maa ngi leen di digal na ngeen fexe ba jañ ñeent yi di leen gàllankoor mu ne awwaluha dunya wa dafa bi tajarudi anha wa zuhdi fiha mu ne maa ngi leen di digal na ngeen moytandiku àdduna te na ngeen ci rekkeeku na ngeen ci muccee nag mooy ngeen dëdd ko daal na àdduna ak alaaxira dañoo mel ni ñaari wujj saa yoo gërëmee kii rek ka ca des ngàññi la mu ne àdduna it ak alaaxira dañoo mel ni penku ak saw loo gën a jege penku di gën a sori saw loo gën a sori saw it di gën a sori penku mu ne képp koo xam ne ni bëgg na àddunaam loolu alaaxiraam te ku bëgg alaaxiraam loolu àddunaam kon fa aadiru ma yabxa ala ma yafna maa ngi leen di digal lii jeex bu leen ko jënde mukk li dul jeex kon bu leen jël àdduna miy jeex di ko jënde ëllëg mu ne maa ngi leen di dénkit mooy na ngeen moytu nit ñi
na ngeen leen daw ak seen diine bu leen jaxasoog ñoom ci lu dul mënta ñàkk ndax képp koo xam ne topp nga nit ñi ànd ak ñoom ñu yitte loola wala si ngay topp yàlla dëgg la mu ne yéen sama ñoñ na ngeen taxaw seen i kër te téye seenu làmmiñ te jàpp li ngeen xam te bàyyi li ngeen xamul wax ne in aratumu najaata yawma laa yanfa'u maalun wala banuun wa alaykum bi amri xaas wa daxul amru am boo leen bëggee mucc bis pénc ba nga xam ne dara du fa jariñ na leen seen mbiri bopp doy wares mbiri jàmboor xam nga nit ñi li ñëpp bokk la ñuy ne di walwali sa mbirum bopp tële da ngay bañ a julli di lijjanti ku dul julli di mooy yàlla di lijjanti ku dul mooy yàlla di térian bëgg a yare dëng bëgg a jubbantee yow da ngay fàtte sa bopp daal bëgg a defe yooyu Sëñ Tuubaa na déedéet kenn ku ne la sa mbirum bopp doy mu ne jamono ji jamonoy taxoo sa kër la ak noppi mu ne maa ngi leen di digal kon na ngeen moytandiku adduna moomu te moytandiku an ñetteel ba mooy saytaane na ngeen xeex ak moom seen kent lay kattan ndax nee na saytaane du defal mukk te saa yu doomu aadama sàgganee saytaane fàddu ko dëgg la mu ne na ngeen di xeex ak moom waxtu wu nekk te di ci góorgóorlu mu ne ñeenteel bi mooy sa bakkan mu ne bakkan nag noonu la boo xam ne daa dëkk ak yow ni ngay xeexee ak moom nag nee na mbaam de boo wàññee ab dundam te yokk ab sëfam dana nooy kon deel lekk tuuti tey not sa bakkan dana tax du la boyloo ab sàcc bu nekkee ci bër te bari pexe jàpp ko dana jafe te nee na bakkan noonu la mel mu ne it kon maa ngi leen di digal ku bëgg a mucc tey ak ëllëg na jëf loolu ma leen digal mu ne yéen sama ñoñ maa ngi leen digal na ngeen ragal yàlla te topp ko ci lim leen digal te lim leen tere ngeen moytandiku waaye digal naa leen nit seen waa kër yi ngeen àndal ak ñi ngeen yor na ngeen leen yar ci yarub diina te jàngal leen yoon woon war a jaar loolu maa ngi leen koy digal waxaat ne digal naa leen yéen sama ñooñ ngeen sàmmonteeg seen juróomi cër yi muy seen bët mu ne alaynu sababu kullu fitnatin wa afa Sëñ Tuubaa nee na bët mooy fitna bépp gàkk ak bépp musiba mu ne moo tax yàlla digle ci damm seeni gis wax ne way gëm yi na ngeen damm seeni gis mu ne nit dana xool dara fekk loolu xamul la mu koy jariñ mu tàbbal ci xolam lu ca des mu sax ca ndax léegi-léegi nit xool dara mu des jeexintal ci biir xolam baa mu xool dara mu ne sikk sàkk ci xolam mu ne kon te xool ci lu xaraam nag day waral bakkaar bu rëy rëy muy alak borom te du ko xam mu ne kon ni nga xamee ne nii na ngeen moytandiku lu mel noonu tey fexe ba jaar ci yoon mu nga xam ne ndax yàlla kat dafa am lu mu leen digal am lu mu leen tere mu ne na ngeen moytandiku xool ndax ab xool day mel ni ak gàncax ci xol bu ko suuxatee rek mën na ca suuxatal borom loo xam ne bugg ko na ngeen moytandiku déglu lu jaaduwut mooy naa ngi leen digal na ngeen moytandiku seen nopp yi lu la neex déglu ndax nee na kiy jëw ak ki koy déglu ñoo bokk dama doon dégloo yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ne na ngeen ko moytandiku bu baax a baax te moytandiku na ngeen fexe it ba déglu seen nopp yi bu leen ko boyal ci lu leen neex dégg ko xam nga déglu jëw déglu lu ñaaw yàqante déw ma dikku ma waaye say vocal da nga gis foo xam ne danaan man ne déw ma dikku ma maa ngi sama néeg ba noppi nag bokk ci groupe bu nekk ku ne mu yónnee la vocal noo gisee nangam di yàq dere nit ñi te da nga seen biir nekk Sëñ Tuubaa nee na ngeen moytandiku lool Sëriñ Tuubaa di wax na ne bokk na ci li ma leen di digal mooy na ngeen téye seenu làmmiñ nee na cër yi saa yu xëyee dañuy ñëw ci làmmiñ na ko boo jubee ñu jub waaye boo dëngee rek ñu dëng Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ moo ëpp dansé te xam nga ne lu ne moom manqué ci réew mi moom ba mu des wax dëgg la de nga xam ne moom dañ koy concours te waxante lu ñaaw rek doon mu ne yàlla du xool ci seen i bind du xool ci seen i jëf waaye seen i xol lay xool mu waxit ne maa ngi leen dénk da ngeen fexe ba raxas seenu xol ndax xol mooy li nga xam ne bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo it lépp yàqu kon digal naa leen cër yooyu yëpp na ngeen ko sàmm te na ngeen moytandiku daal di wax it ne maa ngi leen di digal ngeen moytandiku ñeenti mbir ba ci jëkk mooy na ngeen moytandiku guddi mébét ak yàkkamti ak rëy ak iñaan ku gudd mébét lu mu am xeeb ko dëgg la fu mu nekk ndax bët bu set da nga romb loo moomu mënoo barile ba doo romb loo moomu dëgg la de kon da ngay doyul alxanaatu kanzun laa yafnaa mu ne na ngeen ci yem bu leen ci yem waaye yàkkamti baaxul ndax yàkkamti ci seytaane la bokk ak rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fepp dara ci rëy na ci sa xol doo dugg àjjana rëy nag ak am fu la bokkut waaye di it ak ñàkk waaye di ak woyeef it bokkut dañoo dend am na ñuñ amuñu fulla dañoo rëy ndax dañ naan dang yeeral am na ñooñ dañoo wane ne dañoo nooy waaye dañoo waye di ndax kuy def ku ñëw yóbbaale la ngaa waye di moo tax digg doomu laa takku ratban fa tonzara wala yaabisan fa tukku sara bul nooy bañ mën laa lem waaye nag bul dëgërit bañ mën laa dam mu ne na ngeen moytu ko iñaan mu ne ndax iñaan kat ñetti màndarga la borom di am bu la gisee tagg la boo ko wenee ginnaaw mu xas la
bu la musiba dalee mu ne ndokk. est-ce que. nee na ko iñaan noonu lay def bu la séenee rek taf la parce que sama waaj sëñ Pape An toj nga fii boo ko wanee ginnaaw mu ne nangam bu ne sa waay dara arrivé na ko nga ne cim wallaahi xamoon naa ko loolu sëñ Tuubaa nee na ko iñaan te nee na ko iñaan moo koy def te ko iñaan kooka kat mënta fexe ba doon ab sang allahu akbar sëriñ Tuubaa ne maa ngi leen dénk kon na ngeen moytandiku yooyu yëpp ca jaar ca yoon ñi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala déggal bokk na ci li mu doon dénkee mu ne yéen sama ñooñ na ngeen dégg sama ndénkaan bi te génn bëgg àdduna seen xol da ngeen noppalu te génn ci ngisal ak nay te àdduna bu mu leen wor daal di wax ne maa ngi leen dénk nag te loolu xam naa moom ab soññee la ci sama classe gii wala yabaxasukum shawaaxilu dunia ala muxaalat umara wa rusara wa kullu ma alimtu min umi aw zanantu annahu yuaddi ila maxsiyati fa daru bul fàttee abonné maa ngi leen di digal ittey àdduna bu mu leen fàbbi ba ngeen jaxasoo ko wóori àdduna yi ak seeni dak lépp luy yàq diine na ngeen ko moytandiku moo tax damay wax ne ku jël avance. war a ñemee encaisse. dëgg la. ku wàcc yoon wi dégguloo warul dégg Serigne Touba day toll na jamono. bëgg na ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawol bi du kaamil di ko jaay kenn jëndut. bëgg na dërëm cib téere bu tudd Bidaayatu Hidaaya Serigne Touba amu ko mu bindu kaamil di jaay Kajoor ak Bawol téere bi kenn jëndut. te teewul keroog ba ñu ko proposé bëgg koo jëmloo ci ñun àdduna dégg nga li mu toon xaaloo li yarkan li abwaabi salaatayni tahus jawaïsa tuxli kulla ma xayni fa qultu xasbi ya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayral almi wa diin moo tax mu ne kon yitte àdduna bu leen waral ngeen tabbi ci loolu warut a tabbi ak lépp lu yàq diine macha allah na ngeen moytu lu ko meddum àdduna mii ak nëx-nëxi àdduna yii ak bànneexi àdduna yii ndax lépp lu bànneexub àdduna bi baree mbugal mu tar la lay jural ëllëg waaye lépp lu coono yi àdduna yi bari noflaay la lay jural ëllëg yomal xiyaam na ngeen bari loo leen di naafile te bari loo leen di jàng alxuraan te sàkku bëgg ab dépense wala loo dunde ba mu dox sa digganteeg jàng alxuraan ba mu dox sa digganteeg jaamu yàlla ndax alxuraan kenn du ko woon ginnaaw waaye léegi-léeg nga dégg ku ne man nangam laa tal te lu ma nangam loolu lépp Serigne Touba wax na ko Serigne bi nee na danaa leen fàttali loo xam ne Muaz ibnul Jabal moo ko waxoon nee na Muaz day yonent bi da koo togg na ko yaa Muaz maa ngi lay digal loo xam ne boo ko defee da nga am njariñul àdduna ak alaxira boo ko deful nag bul tuumaal kenn ku may sa bopp